waaw xaw gars yi foo leen nekk waaye ñëw leen man kese maa nekk si àll bi laa ñëw leen ñu jubilé au moins bu leen ñu bàyyi ñu wéet vous gars yi génn leen gis ngeen moo ngi ci àll bi laa nekk digg àll bi gis ngeen célébrer il faut ma bokk ci célébration yi jaajëf Mohamed Yade macha allah vraiment macha allah xol sedd na de waaw wallahi xol sedd na Aminata non tey moom amul xuloo amul xeex amul kaas Sénégal la benn Sénégal ñun ñëpp a ko bokk way waaw lii nag moom mooy vraiment waa gis ngeen ñoo ngi ci ñaay bi ñoo ngi ci akat yi van express li may fil instant yi gars van soo yaroo waa enfin ñu jël ko quoi la coupe enfin élage oui wallahi instant bi nag Sénégal la ma waroon fekk j'imagine xoolal sa ñii di ma woo ñëpp laay coupé du ma jël kenn Sénégal laay waxal Sénégal yee xool sedd na billahi xool sedd na billahi wallahi lii la nag gis nga waaw li ñu doon wax a ngi nii de Sénégal moom gis nga bu damay ko yàgg wax rek xam nga dañu naan Jean-Jacques Rousseau dafa daan wax l'homme est né naturellement bon c'est la société qui le corrompt man nag ma ni le Sénégalais est né naturellement bon c'est la pauvreté qui le corrompt jour tabaski gars yi ñëpp ay juboo am nga ñëpp ay nekk benn tey da ngeen di gisaan loolu may amaat tey ñëpp ay juboo ñëpp nekk benn xam nga bu neexee sénégalais yëpp wallahi kenn gënul sénégalais xam nga kenn gënul sénégalais wallahi waaw dañuy wax rek mais Iblis toujours ci ñàq la ñuy jaar rek mais wallahi sénégalais yi ay tey seetlu leen rek gars yi xoolal même ñi amoon problème dañu naan booy baal ma àq you know parce que noonu lay demee jour tabaski korité et tout mais kontaan nañu vraiment kontaan Linguère Bakar enfin quoi enfin pendant après toutes ces années xam nga félicitations depuis l'ancienne génération ñoom Thierno Youm ñoom François Bocandé xam nga ñoom ñëpp ndeysaan jóge fa ñëw ba ci génération ñoom El Hadj Diouf ndeysaan ñoom El Hadj Diouf ñoom Fadiga yéen a ubbi buntu yi quoi may boy fit you know Sadio Mané vrai guerrier parce que il faut nga am fit dëgg pour rater penalty ba pare ñeme jéngu dernier penalty bi non il faut nga nekk guerrier dëgg pour nga am fit quoi nga nekk ko am fit pour ñeme def loolu moo tax vraiment Sadio Mané well deserved man you know Ousmane Dibor gars yi Sadio Mané vraiment guerrier la quoi comme li ñu doon wax rek jàmbaar dëgg la borom fit la xam nga jour yooyu ay ñoom 6 you know gars yi nu ñu tudd encore Sarr Ismaïla Sarr ñoom ñëpp xol sedd na ba Cheikh Omar Foutiyou xol sedd na Abou Bosso la Baye Fall waaw non gars yi tey moom tey non yéen da ngeen di dugg sax xaaral ma dugal leen ci live bi gars yi dama fi nekk man kese di waxal maa jor lii ana maa waaye il faut ma dugal leen ci live bi xaw ma nuñ koy defee sax encore comment ça va ok ñoo leen ñu fete ko ensemble man ci àll bi laa nekk so il faut ngeen dugg ci live bi Talib du dugal Talib daf la bëgg Talib ñëwal ana nga envoyé ma demande you know Talib envoyé wala ku bëgg dugg envoyé ma demande gars ñu dugal la te instant moom xam naa Sénégal moo ngi neex instant yi billaahi instant bi moom wax dëgg yàlla xam nga ku bëgg ma dugal la rek you know waaw Eli Sall na nga lay nuyu bu baax waaw Ali Baba enfin wallahi enfin waaye bi ñuy nekkee xale ba léegi ba màgg Sall Alassane xaar ma dugal Alassane waaye dañoo màgg ñun mësuñu am lii lii mësuñu ko am waaye enfin waay Alassane yaa ngi ci biir de. allo salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. waaleykum salaam.
mbokk nuyu naa la ziar naa la. non tey bésu mbégte la moom de ah tey moom wax dëgg yàlla dëgg la vraiment dëgg la alhamdulilah gis nga de alhamdulilah. lii mooy Sénégal quoi lii mooy Sénégal. maa ngi nii ak famille bi nii gis nga. waaw macha allah macha allah. waaw ñu doon seetaan. gis naa mais jot na nag yow xam naa après foo ma woo la ñu waxtaan ah. incha allah sa waay Thierno Alassane il faut mu ñëw ñu jéem a yeewi askan wi ah. waaw mais bon non tey moom xoolal bu ñu duggee ci politiciens yi rek tam ñu andil ñu. waaw kon nañ bëri génn foofu mais mënu see ñàkk quoi. non mënu see ñàkk non mënul ñàkk non mënul ñàkk. espérons que rek espérons que peuple bi comme équipe nationale bi li ñu def nii ah ñoom ñëpp à l'unisson ñu fexe ba Sénégal instant bi Sénégal yëpp ànd quoi xam nga li ma la espérons que rek politiciens yi ñoom tamit dinañ si jàng bien que nag ñëpp mënuñoo ànd mais au moins day ànd devant l'essentiel xam nga devant l'essentiel xam nga vraiment loolu moom montre yu baax yi ñoo bokk heure ñooñu dañoo war a ànd waaw mais et puis waay waaw xam nga la moo garaaw mooy gis nga da ngay ñëw par exemple nga gis par exemple yow par exemple nga ne ok comme sama genre ngay reproché dara Ousmane Sonko mais nga gis Alassane nekk nit ku baax ànd ak Sonko non nga gis APR yow yaa suñu mentor dama koy wax saa su nekk dama koy wax saa su nekk yow yaa suñu mentor dama koy wax saa su nekk yaa suñu mentor te aussi li nga xam si combat bi ñun xamuñu ko si xam nañu sa yéene lu baax rek moo tax ngay jug pour Sénégal mais loolu moo tax comme ni nation bi àndee tey nii noonu la ñu war a àndee pour lu baax loolu ñu taxawal ko daal wallaay dëgg la wallaay dëgg la nuyul ma famille bu baax a baax kontaan nañu dañ ko dégg gis naa mbégte bi waaw non il faut ñu kon li may Sénégal yàlla teel ñu boppam bañ ñoo bàyyi suñu bopp amiin waay amiin waay amiin waay jërëjëf grand amiin jaajëf sama waa ji Alassane jërëjëf waaw ana sama gars yi foo la nekk kooku way Sall Alassane jàmbaar la nit ku baax wax dëgg yàlla xam naa tey nag gars yi amuñu suñu jot tey bu ma nekkoon Sénégal de duma am jot bi noonu xam naa immigré yi rek ñoo fi nekk yéen ñi fi nekk yëpp ay immigré ngeen xam naa ay ñoom Adja Khady Ndour nuyu naa la Kimco Bridge waaw fan noonu mais foo leen di feetu noonu Kimco fan yaa ngi ne ñoo ngi feetu mais fan noonu fan waaw macha allah vraiment nag vraiment kontaan nañu quoi billahi parce que lii moom Ndiol Serigne Diouf kaay yow dugal ci live bi kii moom ancien joueur la xoolal waaye jamono boy bi nga commencé football ba léegi Ndiol boy mosoo am coupe boy mosoo jël coupe boy en fait boy jëlal nañ la coupe gaay léegi nag il faut nga dugg nga wax ci loo xalaat xaw ma foo nekk Ndiol Serigne Diouf ndeysaan we deserved it man we deserved it waaw wax dëgg yàlla you know waaw sama ji jatu nuyu naa la bu baax jatu nuyu naa la ay Rasoul Bamba Gueye Rasoul sama xarit Rasoul nama naa la Big Farba félicitations mon frère Big Farba Kalamu you know ay gars yi PA Kimco PA la ndekete PA waa PA Zou ñoom rek sa mais kontaan nañu mais jatu gëñaal dégg jaw jatu j'espère que yaa ngi si jàmm yow bu baax non vraiment tey moom bésu mbégte la waaw tey moom ku la laa war a bëgg def sax dama bëgg maye benn affaire quoi mais xaw ma la laay maye quoi xam nga léegi damay def benn waaw damay bind benn affaire ku ko gagné ma may la 50 000 waaw damay bind benn question laay posé parce que j'ai envie de maye dara quoi tey moom il faut maye dara xam nga 50 000 lay nekk xaw ma ok benn question laay posé surtout waxuma la yéen immigré yi yéen waxuma leen waa Sénégal laa wax Babali nuyu naa la Babali mon cousin mon frère ñu nekk Sénégal ana ngeen waaw benn question rek laay posé ku ko trouvé nag jatu maa la raw foofu ku ko trouvé léegi ma may la 50 000 léegi ma may la benn 50 000 waaw bëriwul nag mais garaawul dina faj dina faj ay affaire waaw mais grand góor gi wax nga dëgg de li ma raté moom dootuma ko mës a rattrapé loolu moom dëgg la de grand waaw ma xalaat yu yàgg toog ay nouvelle Sénégal nouvelle yu metti rek nouvelle yu metti kese enfin ñu am une bonne nouvelle waaw joueurs yi xoolal Mef xoolal Mr Mef moom nan ma ay freestyle
ay paa lañu paa rapport amatul paa rapport amatul. yee maa ngi doon wax ma ni joueurs yi vraiment yal na leen yàlla taxaw yàlla fay leen xam nga test bi nag metti woon na trop mais réussir nañ test bi quoi xam nga léegi nag gars yi j'espère que you know damay laaj benn question laay posé benn question ok kan moo doon keer bon loolu sax xam naa ñu bëri duñ ko xam ok parce que dama bëggoon laaj ay keer 86 loolu dafa yàgg ok léegi la laay laaj ca sax penalty tey bi kan moo ko raté kan moo tey dañoo am benn penalty ñu raté ko à quelle minute la ñu raté penalty bi ak kan moo ko raté ku ko trouvé mën nga ma inbox wala dara ñu jox la cadeau bi 50 000 francs la mooy dañoo raté benn penalty tey ci ban minute à quelle minute la ñu raté penalty bi tey ci ban minute waaw ku njëkk a bind réponse bi am nga 50 000 waaw gaaw leen yi lay xaare damaa kontaan nag moo tax damaa kontaan ok gaaw leen waaye gaaw leen gars yi na réponse bi ñëw na réponse bi ñëw yee 7e minute la wax kii kan moo ne 7e minute Kimco Bridge nee na 7e minute Sadio ok gars yi d'accord ngeen 7e minute la woon ah 7e minute la wala waaw bu fekkee sa ok yaa gagné 50 000 yi kon jeex na xoolal jeex na danaa la ko yóbbu bindal ba sa tur ak sa kii ci inbox ma sa tur ak sa numéro téléphone inbox Kimco Bridge yaa ko gagné en fait on avait waaye sama cousine sama xarit Didi si xam nga am na ku ne 5e minute de am na ko Mef Chemba nee na 12e minute non man ko gars yi ñooy kii de parce que man c'est maa boobu connecté gu ma woon trop fier Didi trop fier quoi ok gars yi la mooy la bonne réponse c'était Sadio Mané Mef Chemba nee na Sadio Mané 12e minute Rasoul Bamba Gueye nee na Mané 5e minute mais Kimco Bridge nee na 7e minute tranché leen yéen waa diaspora bi tranché leen ban minute la ñett ñi kan moo ci kii Marifal nuyu la lu baax ñett ñi kan moo ci gagné affaire bi 50 000 yi kan moo ko gagné Jerry Sow wax leen ma kan moo gagné 50 000 yi tey on a envie juste d'offrir un petit cadeau aux amis là donc wax leen gaaw kii nee na 7e minute la Sadio Mané raté penalty xam nga mais Sadio Mané vrai guerrier la jàmbaar dëgg la parce que loolu moom il faut nga am fit dëgg fitu gaynde pour raté penalty ba pare mais nga jëngu dernier penalty bi non ko Sadio Mané jàmbaar la Sadio Mané jàmbaar la waaw kon yéen ñett ñi xaw ma kan moo si gagné mais bon léegi wax leen bokk 5e minute Rasoul Bamba Gueye non Rasoul yow bokkoo yow États-Unis nga ne yow dollar en dollar en terme de dollar ngay kiyee mais gars yi ku bëgg a dugg ci live bi tamit na ma wax am na ku ne 7e minute jatu nee na 7e minute waa kon de Kimco moo gagné moo njëkk a wax 7e minute Kimco bindal ba sa tur ak sa kii waaw yaa gagné 50 000 yi ok yaa ko gagné waa gars yi vraiment kontaan nañu xam nga il fallait ñu kii fi waxtaan ak gars yi amin exprimer contentement bi di ñaanal joueurs yi am na ku bëgg dugg di ñaanal sénégalais yi BF vision waaw yaa ngi ci biir de xam nga waaw mais waaw mais ci loo nekk waaw bro man dama kontaan tey suñu waxtaan du tey ji quoi tey moom mbégte la non tey mbégte la tey moom dëgg waaw yàqamti woon naa waxtaan bi nag mais du moment bi tey waaw non après dañ ko kii ba après waaw tey moom mbégte la quoi tey moom mbégte la tey moom sant yàlla bu baax a baax waaw Barcelone ngi toj instant yi mais mënu maa jénn ndax njaboot gi foog ma nekk njaboot gi fete ko fii ci kër gi waaw Sidi Al Mokhtar comme li mu wax rek waaw dëgg la xam nga dëgg daan yaa ngi Barcelone nga nekk ni waaw man maa ngi Barcelone comme maa la bindoon message avant tout ñu ne ñun ay fans lañ avant tout ba ñuy xale ba léegi ñu ngi lay suivre dëgg la macha allah depuis Rapadio depuis ba nga ñëwee sa solo bi tamit ba nga demee ñëw sa solo bi yooyu yëpp ñu ngi ci ginnaaw macha allah mais waxtaan bu mag a mag daal bëgg naa ko sama diggante yow parce que des fois mooy loolu daal mais du tey daal waaw non garaawul non tey dañu wax ci match bi rek tey dañu wax ci match bi parce que tey bisu mbégte la lépp lu ñu mënoon diviser tamit waaw defe naa joueurs yi wane nañu lan mooy l'essentiel quoi l'essentiel mooy kari baaxal suñu parfois xam nga l'essentiel mooy benn drapeau la vert rouge ak étoile bi ñun ñëpp ko waaw
waaw léegi sunu maye tamit teg sunu maye benn extrait ja bu mu am tamit benn étoile bi. waaw ak étoile bi ak maye bi. waaw mais grand di la bëggee dëggantaan di la ñaanal tamit. waaw jaajëf parce que da nga yàgg ubbi suñu xel yi dépp ba ñuy tuutànk. waaw jéem rek ba jamono ji ñu toll. jërëjëf. waaw jërëjëf. après daal nañ eggale waxtaan bi mais nag. waaw di wax rek di remercier joueurs yëpp di remercier képp kuy sénégalais. macha allah. képp kuy bëggee Rapadio kuy bëggee Makhtar kuy bëggee ñoom Keyti ñoom ñëpp. voilà wax dëgg yàlla kontaan nañ trop tey moom. aw ma moo quoi aw ma moo tey. mais dinaa soxla sax maa ngi sàkk waxtaan nag après dañ gën a waxtaan billahi. kim ko nee na old school nga quoi old school nga. waaw mais maa ngi mixé fii ba léegi noonu la old school du ma sa kii. du ma sa fàtte mais kontaan naa jéeri sow gaa yëpp ñoo la gën a kontaan. ak ñi nga ubbee live bi nii ci diggante bi ak affaire yi nu mu mel mais. non instant bi moom légende nga quoi mais nag xam nga. mais oui ma di remercier joueurs yëpp. di remercier supporters yi. ak ñun ñi nga xam tam ñu ngi supporter suñu kër yi. di remercier ñëpp wax dëgg yàlla. mais nag ñun immigré yi nag tardé nañ de heure bii moom. waaw Sénégal la ñu waroon fekk. dëggantaan. xam nga. mais mënut a ñàkk ñun foog ñu nekk di rootal tamit. di leen rootal des fois xam nga da ciy baax. waaw loolu la nag xam nga loolu laay wax gars yi manifestaire ñu ñaan yeeg monogramme yeeg yooyu dëggantaan. immigré ay jàmbaar lañ de. jaajëf wallahi ay jàmbaar lañu. nuyul ñu famille bi yëpp waay famille bi yëpp. dinañ ko dégg incha allah kontaan naa trop grand. ñoo la gën a kontaan naa trop incha allah après da nga may bàyyi sa numéro inbox rek. xam nga non bàyyi naa la ko si privé bi. mais après lañ déggante. waaw ñu déggante comme ça mën nañu waxtaan en public sax et tout quoi dégg nga. jaajëf waay boobu kontaan naa trop baay billahi. jaajëf maa ngi gën a kontaan. ok mais Moussa Mbodji Madior Ly ak Moussa Mbodji Moïse yéen ñaar il faut ngeen dugg ci live bi Moïse ak Madior il faut ngeen dugg waaw sama famille yi sama famille la ñëpp sama famille lañu mais ñi yàgg nañu daa soxo jimo jaajëf kontaan nañu de wallahi mais Moussa Mbodji kontaan nga de maa ngi imaginer quoi mais ana cheikh bi ana le cheikh bi gars Mbaylo xam naa Mbaylo instant yi moom il est des mordus du ballon rond quoi xam nga am na ku ñëw de xaaral ma dugal ko jéeri sow waa jéeri ngi ci biir ay ñoom Mamadou Lamine Gueye waaw Mamadou Lamine nuyu nañ la Mamadou Lamine jéeri yaa ngi ci biir moo ngi kii non Mamadou Lamine tey moom feet la tey amul xuloo tey ñoom Sonko ñu baax lañu ñoom Macky Sall dañoo baax ay ñoomin Ablaye Wade ñoom ñëpp ñu baax lañu ndax ñoom Sadio Mané jéeri waaw jaajëf waaw mais jéeri ci loo nekk gars waaw sama gars yi maa ngi leen ziar bu wër mais yaa ngi happy de maa ngi gis yaa ngi happy waaw alhamdulilah macha allah waaw wuy ma waaw ne maa ngi lay woo depuis Belgique waaw macha allah mais ma ne depuis Rapadio maa ngi lay suivre macha allah jaajëf mais le fait que ñu fekkee Sénégal jël Coupe d'Afrique loolu sant yàlla la wallahi donc je dis à tous les Sénégalais je dis nañ sant yàlla bu baax a baax c'était pas du tout évident hein wallahi ce n'est pas évident donc du coup on l'a fait oui donc sant yàlla lu bëri la quoi macha allah wallahi gong donc waaw exactement donc moi je suis content je suis ému et du coup j'arrive même pas à parler quoi tu vois non je comprends absolument exactement wallahi je comprends mais kontaan nañu voilà mais quoi qu'il en soit allô on dirait que le réseau fait défaut là allô Jerry le réseau wala ci man la oh ok réseau mais Madior Ly waaw mais foo nekk gars yi daa soxo jibo merci à toi mon frère daa soxo Pape Demba six jaajëf six waaw Madior kii naa la de approuvé naa ko mais c'est bizarre Madior envoyé waatal Madior envoyé waat ko waaw wax dëgg yàlla waaw Pape Demba c'est vrai félicitations à tout le monde wax dëgg yàlla oh yeah ok dama ko waroon approuvé ok Madior Ly
Major in the house. What's up, yo? nelawoon naa dama yeewu nii. Non, il faut ñu yeewu. Siro nice. Et calze entre parenthèses nee na pour 50 000 naa ko kim ko gérer réponse bi mi ngi nii 6 minutes exactly kii nee na 6 minutes de waaw mais Major loo wax rek loo wax. kontaan quoi kontaan. waaw mais nice de gars yi vraiment lii moom day boole Sénégalais yëpp quoi xam nga. di ñaan quoi. ah mais wax nga dëgg yow tey yëre imam nga génn tey moom yëre imam nga génn tey ah. tey imam bi laa génne. waaw non mais nice. waaw wax tamit bopp. et c'est vrai et Maysa Mbaye comme li muy wax nii jàmbaar yi tamit gars yi bu leen fàtte loolu dafa am. waaw moom laa bëgg moom ñëwal ñëw ci. loolu taxoon sax ma gën a dugg nii quoi ne xam nga. waaye bu leen fàtte quoi. coupe bi parce que tamit il le fallait parce que ay année yi nii ñu nekk ci ginnaaw di ci job. gouvernement bi def xaalis bu bari aussi loolu bu ñu ko fàtte. te tamit football bu ñu gis dimension kii bi rek sportif bi nii mais dafa am dimension tam géopolitique parce que day replacer Sénégal ci échiquier mondial bi quoi. donc ay tombé au-delà que nuñ koy xalaatee rek coupe bi quoi loolu tamit il faut ñu bàyyi ci xel. gën a remercier joueurs yi parce que tey jii am na ñu bari nga xamuñu woon Sénégal dinañ xam Sénégal. dañuy xam Sénégal wallaahi. day impacté quoi day impacté ci lu baree bari. right. loolu weesoo nag comme mooy sa waxee jàmbaar yi bu ñu leen fàtte loolu il faut ñu taxaw ci. et je pense que aussi sans spéculer aussi. Salif Sadio lancé na appel nee na suñu waxtaan ak moom mu libéré leen donc pourquoi pas tamit loolu moom wàllu état bi la quoi ñu jéem a xool yu doxee mais tam di remercier Macky Sall lu mës a def. waaw maa ngi remercier Macky dernier mandat bi exploit bi mu def quoi parce que exploit la aussi parce que am na président yu bari. tombé wul quoi di dernier mandat bi si la affaire bi tombé quoi donc. mais est-ce que dégg na li nga wax bu baax. il faut mu dégg la de ci dernier mandat am bi gars yi li nga wax la. ñu ko fàtte quoi parce que dernier mandat bi l'affaire bi tombé donc loolu tamit vraiment exploit la parce que. ils ont mis non am nga. bon yàlla aussi mooy wane ay mbiram rek day. bon waaw loolu la quoi da ngay gis ni bon Macky Sall c'est clair que y a trop de problèmes Sénégal. de problème te du ci moom sax la commencé c'est depuis Wade. ñoom Wade ñoo indi problème yi quoi xam nga fa la commencé parce que tey xale yi amoon 16 ans. xam nga 12 ans seen jamono ñoom Wade. ay après instant bi ñoom ñoo am 25 ans 30 24 ans whatever xam nga ñoom la quoi Salif Mbore nuyu nañ la bu baax. Dieu merci oui xam nga ñooñu tey jii ñoom ñoo fi nekk tey ñoo fi nekk tey quoi donc même bu ñu amee yenn culture yi mu am nga dégg ay ñoom booyooyu noonu ñoom Adamo fii ñoom Assane Diouf fii saaga yi fii vulgarité bi et tout mais dafa am benn fu mu jógee mais aussi gars yi dañoo sonn quoi xam nga bien que par exemple ñun dañ fiy nekk ci live yi c'est que bon mënuñu li ñu naan tough love tough love mooy lan sa doom par exemple ni nga koy dóoree pour mu dem jàngi boo koy dóor mais du neex ci moom ñun loolu la ñuy fil ci Sénégal quoi dëgg la mooy amuñu lu surtout boo génnee Sénégal comme suñu genre nga nekk immigré xam nga taa yaay faale bi ñuy rap xam nga dañu daan biif ñu nag fata xam nga dañoo mën ay biif affaire yooyu right mais après bu ñu dajee fii mais après doo gisati même fata bi quoi c'est vrai sa benn mbokk ngay gis da ngeen di hang out da ngeen di ànd plané xam nga ay ñoom max crazy bi mu génnee volontaire fii kii ñu mais fii gayen après dañu toog di kaañoo ma ne ko waa mais cré gayen nga di mooy bu ñu kiyee ginnaaw tubaab yi ba pare bu ñu laal sa mic mais dañu reetaan et tout di ci def quoi loolu mooy immigration boo génne parce que sa réew après da ngay namm sa réew et tout quoi tu vois c'est vrai beneen fait bi aussi mooy Afrique dañoo gaaw a fàtte quoi mooy ñi nga xam ne rendre nañ leen service donc bi mënoon lancer appel rek mooy génération 2002 bi. billahi tamit bu ñu leen fàtte quoi dañ leen war a mettre dans des conditions yoo xam ne parce que tey jii niveau d'espérance moom laa wax sànq. niveau d'espérance bi ci football ñoom ñoo ko job quoi ñoom ñoo yóbbu niveau d'espérance ba nga xam ne tey jii yóbbu équipe nationale coupe d'Afrique di xalaat ne ñun dañoo war a ñëw pour jël coupe bi quoi loolu ñoom El Hadj Diouf ñoo ko suuxat Sénégal. billahi donc esprit bi. réseaux sociaux yi gars yi di saaga ñoom El Hadj Diouf affaire yooyu. bien vrai que d'accord moom ci yenn position yi bi jël sur le plan politique mais loolu laay fam la mais dafa am loo xam dañu ko war a respecter waa Sénégal. Afrique dañoo jàng respecter les légendes quoi ñi nga xam ne ils ont servi la nation. loolu tamit loolu buñ ko fàtte quoi penser aussi à Bruno Metsu ak Bokandé parce que tey jii am na loo xam ne job nañ ko ci wàllu football Sénégal donc
c'est le moment seen famille yi nga xam ne famille ñoom Bokande yeeg famille ñoom Birame Messi ñu bàyyiwaat leen xel quoi parce que. job bi ñu habitude tey ñii si ñoom la commencé woon. donc loolu tamit benn appel bu non wallaay li nga wax dafa am solo trop dafa am solo man de bu doon may président bi mais bu may parce que jour yi il faut ñu décorer leen quoi. xam li ma la mais ñooñu dinaa leen woo quoi man. dinaa woo ñoom Fadiga dinaa woo Aliou Cissé moom vraiment ba kenn wax di ko dara. parce que man damaa yéex a gis ne gars yi dañu créer Aliou Cissé quoi. parce que man xam nga Madior man dama faawoon Aliou Cissé 2002 xamul tax. mais style kamikaze bi mu daan ñëwee quoi. mais yoonam nekku ci gain noo mënta toll da lay rentré. xam nga mindset boobu mu doon demee. mais après dama débranché ci football bi ba temps yi laay soog a branché waat. mais après au fur et à mesure may gis ni mais ndekete gars yi dañu ko doon critiquer et tout quoi. mais gars yi mais génération bi kenn waru leen critiquer. xam nga ñoom ñoom fit quoi. Aliou Cissé loolu dañoo décomplexé. dañoo décomplexé football sénégalais quoi parce que football sénégalais dafa amoon fu mu bloqué woon. mais ñoom Aliou Cissé ñoom El Hadj Diouf dañoo ñëw impôt ñoom ñoo waral tey jii waxu ñoom Sadio Mané ay joueurs yu bees yi man xaw ma leen bu baax. ñu ne football xam nga depuis 2002 dama ci am benn distance nii mais dama koy suivre parce que sénégalais là quoi. mais ñoo dafa jàng ci football Sénégal mooy ils ont décomplexé le football sénégalais quoi. non ñoo gën a ñoom ñoo gën a trou bi waaw loolu quoi non suñu koñ. dafa amoon ay gars yoo xam ne dañoo toog seen i bon quoi benn instant. mais ñoom nee nañu booy terrain bi gars dafa am benn trou quoi mais ñoom ñaar rek ñoo ko xam. léegi tam ñu romb télé bi booy xoolal benn match quoi rek gars bi raté rek kenn ki woo ndax waa mais trou bi la gars gis xamul trou bi nee nañ ñoom trou boobu boo fa jaaree nee nañ da ngay dugal par la force. ba ma gars yi ba ma bàyyi yéen yow ñu xam du jeex après ñu capté wu. waa léegi ci kanam yooyu ñu déggoo. man ak Maysa Mbaye léegi rek ñoo ngi waxtaan ndeysaan ci ñoom El Hadj Diouf ak yooyu même chose li ngay wax nii la doon wax quoi. xam nga nee na mu doon expliquer que vraiment xam nga nit ñu nekkee woon ay guerriers et tout mais bon comme li ma wax sànq loolu laay répété peuple sénégalais moom sénégalais boo ko joxee bu lekkee ba suur stressé wu la mais dara kenn gënul sénégalais quoi. xam nga sénégalais comme li ma wax sànq rek li Jean-Jacques Rousseau naan le sénégalais l'homme est né naturellement bon c'est la société qui le corrompt bon le sénégalais est né naturellement bon c'est la pauvreté qui le corrompt léegi Iblis moom dafa comprendre ne il faut ñu jaar ci mu jaari nit ñi ci pauvreté ñu appauvrir gars yi moom programme am gën a mën a jàll ko mais xool leen tabaski korité bu yàpp yi bëri yooyu yëre yu rafet yi ndéwénel bi daw mais gars yi ñëpp ay waay la ñu nekk xam nga gars yi ku nekk daa bay fis baal ma àq de waaw baal ma ñëpp ay baalante àq mais donc wax dëgg yàlla comme tey nii loolu ngay gisaat mooy ñëwaat quoi mooy ñëpp ay kontaan gars yëpp ay juboo xam nga ànd foore da ngay gis gars yi kenn du jàppalaat moromam à part politiciens yi nag ñoom seen affaire moo lëndëm ñoom beneen affaire la ñoom politiciens yi j'espère que dinañ gis joueurs yi dinañ leen wan dinañ gis ni joueurs yi au moins wane nañu quoi wane nañu ne ñoom vraiment dañu jouer benn rôle bu am solo xaw ma nag lii ndax nit dañ ko fàtteeti quoi normalement mënuñu ko fàtte parce que ñoom dañoo indi coupe bi moment boo xam ne seen dëkk bi dafa nekk en crise quoi xam nga politiquement dafa nekk en crise mais ñoom au moins ñu fexe ñu fàtte problème yooyu ñu concentré donc da ngay gis ni sénégalais yi dañoo bëgg Sénégal quoi xam nga parce que loolu la wane tey lii dafa wane ni sénégalais yi dañoo bëgg Sénégal dañoo bëgg seen réew mais dañoo bëgg football tamit donc ngir yàlla lillahi wa rasuli ñii ay jeunes lañu yéen dirigeants yi ñii ay jeunes lañu quoi. mais am na ñu nekkoon ci terrain bi xam nañ leen ñoom ñëpp mais am na ñu nekkoon ci en dehors du terrain yàlla xam na leen ko mais ñun xamuñu leen mais ñooñu am na lu ñu mérité ci société bi ils étaient représentés par Sadio Mané ils sont représentés instant bi par boy yooyu noonu ñu jàpp prisonnier fële en Gambie mooy ñu waa MFDC jàpp ay jeunes lañu ok ils représentent cette jeunesse là donc gars yi j'espère que dinañu xalaat jàppale jeunesse bi quoi xam nga koña félicitations Kalza entre parenthèses Kalza ngoog donc Kalza bu flamme ji connexion Kalza sa connexion bi dafa fail de boo mënee relancer waat ko sandiwaat ko mu ñëw xam nga ma dugal la quoi gars yi ku bëgg a dugg mën na dugg xam nga ku bëgg a dugg mën na dugg tey moom dañoo kontaan gis nga maa ngi nii ci àll bi laa nekk nii gis ngeen ci àll bi gis ngeen neige bi ak montagne yi waaw nekk ci yoon mais il fallait ma taxaw quoi mënuma bañ a taxaw il fallait ma bu demee neneen xam
Kals ana nga Kals entre parenthèse waaw mais ana nga dugal Kals dugal ñëwal ma dugal la mais gars yi kontaan nañu kontaan nañu trop ñoom Moussa Savané Abdoulaye Gueye Abdoulaye yow gën ñaal dégg de Kitim Sagna Mohamed Ndiaye suñu sista Koña xam nga gars yi xam nga ñun ñëpp vraiment kontaan nañu quoi kontaan nañu trop caatu yaayam waaw yow tamit da nga ñu bàyyi Salif Mbodé ñoom Fatou Dramé ñëpp xam nga Kals ngok waa Kals dafa ne entre parenthèse on camera ok yow Kals dafa mel ni sa problème caméra nga am je sais pas dafa mel ni caméra bi mooy déconné xam nga waaw Big Yoff xos waaw jaajëf ci yow jaajëf gars yi mais bon vraiment encore une fois maa leen di féliciter yéen ñëpp vraiment 12e gaynde bi 12e gaynde vraiment yéen si jàpp ñaan yi xam naa gars yi ñaan nañu xam nga au moins ñu put Sénégal li gars américain na pour ñu put Sénégal on the map xam nga gars yi gën a xam Sénégal gën a gën a xam réew mi gën a xam sénégalais surtout ñun immigré yi léegi fu ñu taxaw mën nañ doser quoi bu ñu neexee doser oui dañu doser parce que ñoo jël coupe d'Afrique bi xam nga man suñu masjid bi fii fu may jullee suñu koñ fi ma dëkk mais ay égyptiens sànq rek maa ngi xalaat gars yi bu ma demee noo def ñu jëm ma saboté tuuti quoi xam nga parce que dama si am ay xarit égyptien mais tey moom damay doser yaa xam naa ñibbi ba doser ji quoi xam nga may dugg même bu may dugg si masjid bi xam nga damay ngandulu bon yàlla bëggul loolu nag bon Abu Dujaana la ko mayoon doxinu Abu Dujaana bi laay dóor radiyallahu anhu Kals yaa ngi ci biir de moo ngi ñëw na presque xam nga Kals moo ngi bon dafa mel ni sa réseau mais quand même moo ngi ñëw quoi Kals entre parenthèses Kals yéen a ngi koy fàttaliwu Kals bu flamme ji pour old school bi war ngeen xam nga war ngeen ko xam quoi ay ñoom suñu sister ñoom Aji Diop xam nga ñoom Ndiaye Gaynde xam nga tey moom gars yëpp la ñu cité ñoom Kitim Sagna gars yëpp a ngi fi xam nga tey moom c'est la fête quoi mais nag waaw mais Kals yow sa réseau bi day da ko de Kals du mu demee noonu mais vraiment nag waaw mais Sénégal instant bi moo ngi toj xam naa Sénégal moom non instant bi ku nekkul Sénégal tardé nga yéen immigré yi nga laay waxal de ñoom Big Farba hande affaire tey Sénégal maa wel hande yeah Ndiaye Gaynde ziar yeah Ndiaye Kals affaire bi dafay def aading mais dafay bañ quoi xam nga gars yi maa ngi leen di ñaanal nag wax dëgg yàlla kontaan naa ci yéen ñëpp bon encore une fois bon du chaque jour la ñuy wax luy neex ñëpp c'est normal yenn saa yi surtout ci politique bi ñee la ñuy faral ñële mais encore une fois peuple bi moo ñu amal solo yéen a ñu amal solo ñun lii lañ mës a def depuis plus de 35 ans xam nga lii lañ mës a def quoi donc da ngeen ñuy comprendre yenn saa yi bu ñuy mettil seen xol yeeg yooyu ngeen jégal ñu ci bu baax a baax xam nga yooyu wax parce que tamit ba mbëggeel dafa garaaw daal nga bëgg sa benn kii wala dara après kenn di ko critiquer wala dara bon ñun bëgguñu may politiciens yi dara quoi dañu bëgg def comme waa équipe nationale dañu may politiciens yi dara xam nga ñu jaar yoon dañoo sonn Kals so connection failed again so connection bi mooy fail na again Abdourahmane Diallo waaw yee Kals yaa ngi try mais dafa kiyaat quoi xam nga waaw non Ndiaye Gaynde nee na nañ dellu ci politique non yii Ndiaye politiciens yi moom nañ ñu baal rek nañ ñu jéggal ñoom ñëpp nag ay Macky Sall ak ay Sonko ak ñoom ñëpp nañ ñu jéggal rek ñu may ñu feetu ñu bañ ñu wax benn waxi politique parce que politique bi mooy diviser peuple bi en fait xam nga équipe nationale fexe na ba boole ñu maintenant politiciens yi ñoo ñuy diviser waat loolu nag la ñuy bañ xam nga loolu moom il faut ñu bañ ko pendant temps yëpp waaw la moo doon nice ñu toog ba benn jour rek gis ñoom ñëpp ñu ànd liggéey Sénégal xam nga loolu imaginer loolu loolu kenn mënu ko imaginer nu muy nice xam nga ay opposition pouvoir gars yi ne ok yow yaa ma gën a qualifié jiiteel ñuy xëccoo ñoom ñi ku nekk naan non man du ma jiite comme ñoom Omar Ben Khattab radiyallahu anhu nañu ko doon defee ku nekk naan non yow jiital xool loolu lan moo ko gën a rafet parce que dunia bi dafa jeex xam nga mais malheureusement tant que Iblis moo ngi ci adduna bi yii day am xam nga dafay am quoi daa soxo jibo yee alhamdulilah yee allah a décidé pour nous wallaay dëgg la et gars yi man nag dama nekk si yoon so bëggoon exprimer sama contentement
xam nga politiciens yi nag bu leen récupérer affaire bi bu ñi taxaw naan non ñun ñoo yeewi askan wi ñële Macky Sall ne non daf ñoo jik wala dara c'est vrai que moom mooy président bi et tout c'est bien xam nga ku nekk nga jox ko li mu kii bon mooy président bi def na li mu war a def xam nga encouragé na joueurs yi def na li mu war a def mais ba tey victoire bi peuple bi la quoi xam nga équipe nationale bi wane nañu ne yéen politiciens yi ñoom ils ont réussi à boole ñu ñun sénégalais ñu nekk benn instant bi ñun ñëpp benn lañu benn couleur la ñu sol tey solu ñu ay beige kii bu Pastef solu ñu kii bu République des valeurs wala solu ñu kii ba couleur yeewi askan bi solu ñu dara benn couleur la ñëpp sol ñun instant bi mooy verte jaune rouge ok verte jaune rouge ak étoile bi ñun ñëpp moom lañ sol tey ñun ñëpp xam nga ok waaw Sénégal c'est vrai que utopie lay nekk parce que dunia moo demee noonu quoi xam nga Charlotte maa ngi lay nuyu temps yëpp maa ngi lay gis bëgg la nuyu xam nga mais je que yaa ngi si jàmm Charlotte you know donc amin li nga wax noonu dëgg la kim ko ba utopie la quoi mënul nekk mais quand même nañu bàyyi rek ñoom nañu dimbali si politique bi tuuti ñu bàyyi peuple bi noyyi ok après nag ñoom ñu dem seen activité et ñu yërëm peuple bi quoi peuple bi dafa jara yërëm am na ñoo xam ne bu ñu lekkee du surtout Macky Sall du affaire yooyu ay président lii du affaire jël ay coupe même jël nañ coupe bi mais ba tey am na ñoo xam ne fi ngay xam ne gars yi xool du ñu am lu ñu cooba du ñu am lu ñu lekk mais ils sont là à supporter les lions loolu rek sa yaram war na daw ko xam nga you know pauvres yi dañoo bëri gars yi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan dañoo bëri il faut penser à eux aussi il faut penser à lii mooy sa peuple ku ci ñëw tamit nga nekk pouvoir wala opposition mais peuple bi dafa yërëm tulu quoi mooy lan gars yi amuñu problème quoi xam nga gars yi ay nit yu baax lañu pour la plupart bon bien que dina am ay brebis galeuses bien sûr loolu may àdduna xam nga mais bu ñu waxee dans sa globalité le peuple sénégalais mais tey nga koy gën a gis nii que loolu moo am gars yi bu ñu kontaanee rek kontaan nañu xam nga ay nit yu baax la ñuy nekk ok donc te ñun loolu yàlla moo ñu ko may ñun sénégalais yi yàlla moo ñu may loolu quoi ok parce que man mosuma dem wallahi fu ma dem ma gis ay américains yoo xam ni bon ay américains wala ñu nekk beneen nationalité wallahi la fu ma neewee sénégalais la pour la plupart dañ ma naan mës naa dëkk ak benn sénégalais mais he was nice xam nga ok Aïcha Diallo li nga wax dëgg la wallahi dëgg la ok chaque fois dañ ma naan non mës naa dëkk ak benn sénégalais mais ku baax la woon quoi mais mësuma dégg wallahi lazim mësuma dégg benn kii ne ma boo ne man Sénégal laa jóge ñu ne oh ok mës naa dëkk benn Mohamed mais gars bi he was nice nit ku baax la woon quoi donc même bu amee effet ci biir loolu nit ki ak boromam la mais ci biti li gaayan bi wone mooy ay nit yu baax la ñu xam nga donc yu bëri yi am ni pauvreté kese moo ko indi ñàkk kese la ñàkk kese la même mondial bi nii amee coupe d'Afrique bi li mu kii nii gars yi benn instant ñàkk bi au moins rêvé nañ tuuti stress bi dem na quoi parce que problème mu sénégalais yi d'abord stress mooy problème mu sénégalais yi te xaw ma ndax nit ñi xam nañu stress lu muy def ci nit stress lu muy day déséquilibrer nit dangereusement stress ay ñoom cortisol ak ay ñoom pour ñu xam Fatma Mbow Ousmane Sow ay ñoom cortisol ñoom adrénaline ñooñu yàlla daf leen créé ci biir yaramu nit boo stressé yooyu ñooy génn dañu tout le temps dañu génn moment bu ñu warul génn bu ñu génnee noonu rek waaw félicitation Ousmane xam nga déséquilibre dafay am ñoom bu ñu génnul heure bu ñu génnee heure bu ñu warul génn système bi day déséquilibré maanaam dafa am lu ñuy woowee homéostasie mooy milieu intérieur bi ci biir yaram bi dafa war a di équilibré tout le temps ñoom bu ñu génnee parce que nit ki stressé na automatiquement dañu déséquilibré système bi ok bu ñu ko déséquilibré xam nga la mooy conséquence yi ay millions de cellules ñooy juddu ay millions di dee rek mooy am juddu du am pour la plupart surtout nag bon nit bu tiitee nii quoi bu gisee comme gis benn gaynde wala 5 minutes yi muy tiitlu bon moment yooyu loolu mooy am mais loolu moo tax nit ñi di sensible ci feebar yi feebar bu ñëw dal leen mais ay feebar yu bëri dafa amoon Sénégal tétanos daf ñu yàgg ñu ne ay tétanos yu daan dégg mais léegi ay AVC ay crise dañu naan lekk yu bon yi mais pour la plupart stress la mais football bi nii
au moins dina tax gars yi de stressé tuuti yàlla moo tax si alxuraan bi sax mu naan boo leen defee lu baax naa leen jox àjjana ba pare mu décrire ñu àjjana mais loolu anti stress la mu wax lu di ngeen am ay kër ay palais di ngeen am lii mais jaamu leen rek xam leen dunia bi du dara xam nga mirage kese la yooyu yëpp mais c'est pour anti stress kese la ok donc joueurs yi tey li ñu def tey mooy dañoo jël stress bi au moins ñu teg ko fële parce que tey am na ñu bëri bu ñu xiifoon suur nañu ndax kontaan mais nañu fexe nag loolu pérenniser wu loolu continuer xam nga parce que loolu mu kii mooy andi problème yu bëri ci biir réew mi donc politiciens yi la ñuy waxal politiciens yi yërëm leen peuple bi ngeen bàyyi peuple bi ngeen di jaay tubaab yi ngeen bàyyi suñu alal yi ngeen di jaay kii or baa ngi ñëw or bi ñëw na pétrole baa ngi ñëw bu pétrole bi ñëwee di ngeen am moyen pour dimbali peuple bi quoi boo leen dimbalee peuple bi ni ngeen ko war a dimbalee xoolal gars yi dinañu am lu ëpp coupe d'Afrique bii dinañu am lu ëpp loolu di ngeen dem dinañ leen jaaxal ci coupe du monde parce que sénégalais moo mel noonu quoi xooleen ay ñaata Cheikh Anta Diop ñoo am Afrique non dama leen laaj Cheikh Anta Diop ñaata ñoo am biir Afrique non xalaat leen même sax côté diine ay ñoom Serigne Touba ay ñoom El Hadj Mam Maodo ay kii mais ñaata dëkk biir Afrique la am ñaata biir dëkk non sincèrement booy dégg histoire benn instant gars yi dañu obligé tirailleurs sénégalais même tirailleurs yi sax tubaab bi dañu naan sénégalais Sénégal tout le temps nekk centre bi quoi parce que dafa am lu yàlla def Sénégal dama leen di wax benn affaire dafa am benn instant Florida côté Florida dañoo ne gouverneur bi dafa ne bu ñu ëndeeti esclave bu jógee côté Sénégal quoi ok côté Sénégal ñu ne bu ñu ëndeeti esclave bu fa jógee kenn dootu ko jënd marchandise la booy xam ni kenn dootu ko jënd xam nga lu tax gars tubaab bi waxoon loolu waa gouverneur bi parce que chaque fois bu mutinerie amee chaque fois bu xeex amee révolte saa yu amee mais nee nañu benn sénégalais temps yi Sénégal bi la woon comme ñoom Kunta Kinte xam nga nee nañu benn sénégalais Bint Abdoulaye yee kontaan nañu sénégalais moo koy diriger quoi nee nañu au Brésil amoon nañu gars yi dañu doon def ay jihad quoi dañu doon pare pour xeex pour islam quoi parce que ay jullit la ñu woon mais dafa am ay documents yu génn yoo xam ni mais ñi ko daan jiite mais ay sénégalais lañu daan nekk parce que am na benn maire tubaab bu bind benn document mais nee na benn imam moom gis na ni paa bu màgget esclave bu màgget la woon mais mahométien la woon quoi mahométien man sa Mohammed sallallahu alayhi wa sallam la gëmoon ko xam nga donc yàlla dafa may sénégalais pourquoi muy demee nii ñu bëri problème mais parce que Iblis dafa bëri xam-xam Iblis am na lu mu jàng quoi yàlla day créé Adam xoolal créé doom mu taxaw na mais yàlla ñii nga créé nii xoolal naa leen attaqué ci kanam ci ginnaaw go from seen gauche from seen droite you know est-ce que yàlla daf ko ni loolu du mën nekk non yàlla daf ko ni mais sama vrai yi mën loo leen dara te Iblis loolu la nekk di réussir li mu waxoon loolu la nekk def donc am na xam-xam bu ma amoon quoi am na lu mu xam ci doomu aadama nee nañ nag bi aadama nekkee statut bi muy dugg ci moom di génn di dugg tay aadama joxaguñ ko ruu quoi muy dugg ci moom génn jaar fu nekk jaar ci ginnaawam gi nanga après mu fëgg ko mu am écho bi mu amee écho mu ne nit kii dinaa ko mën a manipuler tay aadama defaguñu woon ci moom ruu tay statut la woon mu am conviction que dina def kii dinaa ko manipuler tey jii nag moom lan mooy programme am Iblis mooy nit ñi bañ a dem àjjana yeneen yëpp bi ñëwee Nazir ak Bachir la Nazir Bachir bonne nouvelle àjjana ak avertissement safara prophète yëpp yeneen yëpp loolu la mais Iblis donc moom ci nit ñi ci safara bi la bëgg yóbbu nit ñi moom ok maintenant ak xam-xamam boobu mais day xam ne sénégalais yi bés bu ma leen mayee ñaari salaamaaleykum bu ma leen mayee tuuti rek espace tuuti rek xoolal dinañu yàq sama programme am moom Iblis moo dafa am ñoo xam ne daf leen di teg pression quoi tout le temps daf leen teg pression nu mu leen tegee pression day ñëw ci was-was Iblis xam ngeen was-was yi right day dem ne tubaab yi mais coloniser leen gars yi ñi bu leen may ñu libre ko sàcc leen seen pétrole sàcc leen seen diamant jël leen seen pétrole yi seen ressources naturelles yi tubaab yi di def lu bon ñëw jël suñu kii yëpp ñun ñu bañ a libre quoi ba pare mu jaxase ñu suñu biir encore suñu biir mu jël ñenn ñi ne you know what fexe leen gaa yi jëlal pouvoir bi mu ne président bi jëlal pouvoir bi jaay ko tubaab yi jaar alal bi jox ko tubaab yi wala temps esclavage mu ne you know what gaa bi sa gel la bëgg nangoo was yi quoi da bëgg nangu sa gel mais jaay ko tubaab yi nga jël sa frère nga jaay ko tubaab bi en esclavage ñu jox la ay pakoti donc pourquoi moom muy def loolu parce que dafay xam
en aval moom dafay xam en amont plutôt dafay xam ni you know what ñii bu ma leen mayee ñu libre mais dañu yàq sam programme quoi tey jii xool leen gars yi bu ñu gëmee par exemple benn gars bu nekkee murit par exemple mais mënoo fexe ba changer ngëm-ngëmam quoi you know what I'm saying benn gars bu nekkee tijaana mais non bu nekkee ahlu sunna mais non sénégalais buy gëmee benn affaire mais gars doo ko la xoolal gars yi tey sonko ñun ñaata sonko man ñooñu saaga fi da gis ay boy yoo xam ne xoolal yow lañ doon noyee man gis naa ñu bëri ñoo xam ne mais quand je dis noyé c'est ay fans la ñu woon ndax rab bi quoi mais benn instant damay créer sonko mais boy ñooy ñëw def la ennemi quoi mais parce que bon dama leen di comprendre bien sûr mën nañ la saaga sax ñu bañ la nga perdre sax des amis et tout tu vois mais parce que sénégalais noonu lay bëggee quoi maintenant imagine mu bëggee noonu yàlla ak yonent bi maanaam quand je dis bëgg na yàlla ak yonent mais mu bëgg alxuraan bu pur et dur bu raxul mu bëggee noonu sunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu raxul ko kan moo ko mën a arrêté sénégalais boobu donc Iblis tout le temps day indi ay affaire indi ay kukande bien sûr am na ñoo xam ne tamit ils ont vendu leurs âmes au diable seen programme mooy toog di liggéeyal Iblis léegi nag ñi ñuy liggéeyal Iblis yi mooy ñenn seen chef yi nga xam ñoo ngi ci société secrète yi ok ñoo ngi ci franc-maçonnerie ñoo ngi ci lu bëri parce que ñooñu dañuy wax ak Iblis quoi Iblis daan jël ñun ñëpp xam nañ ci dara xoolee surtout Anfal yàlla mu ne Iblis dafa ñëw jël kii benn nit taxaw nekk nit comme ñun Suraaqa ben Malik la jël jëmu Suraaqa ben Malik ah ñëw taxaw ne way waa Quraysh non bu leen waa Quraysh dañoo tiitoon quoi parce que dañoo amoon problème ak beneen ñoom Suraaqa seen peuple bi seen clan bi seen tribu bi ñu ragal ñoom bu ñu demee attaqué ji Rasulullah sax xeex ak moom Badar tem ñoom Suraaqa jaar si ginnaaw parce que màgget yi ak xale yi rek lañ fa bàyyi ah mais Iblis moo ñëw ne non xoolal man ci chef yi laa bokk you know léegi sax man maay garanti kaay ñu dem parce que pour moom jour boobu dañuy humilier jullit yi donc bu daan def noonu jamono yooyu mais lan moo koy tere def tey en 2022 non sincèrement bu fekkee Iblis jamono yooyu mën na nekk kii mais lan moo koy tere nekk tey donc problème bi yëpp mooy lan Iblis mooy suñu problème d'abord ñun bani aadama yàlla wax na ko ne kii seen ennemi la yaa bani aadama Iblis mi seen ennemi la ah ñu bëri dañ naan waaw yàlla boo laajee gars yi la boo tax yàlla Adama ak Awa ndax ñu génne àjjana ngay non parce que dañoo lekk pom bi non c'est pas pom bi c'est pas parce que dañoo lekk pom bi ah inni jaa'ilun fil ardi xalifa la wax xalifatan ah dafa ni day créer benn xalif pour la planète Terre avant muy créer Adama la ni malaaka yi ñëw leen Iblis moo ngi ci mais damay créer benn xalif pour la planète Terre waxul benn xalif pour àjjana ok donc lan moo tax yàlla mu jaaree foofu pour ñu am avec l'œil de la certitude ñu gis ni mais gain bi ennemi la quoi ñu soog a nag continuer voyage bi loolu moo tax ñu dem àjjana il fallait gars pomme bi mu ñëw pomme bi c'est juste symbolique ah dafa loolu ngay comprendre xam nga mais c'était pour ñu xam mais moom mooy dawal programme am ba léegi donc li gën a am solo mooy nit ñi xam ni dunia bi du dara gis ngeen Coupe d'Afrique bii nii ah gagné nañ ko de dans 10 ans dañu fàtte kan moo gagné woon dañ koy sax fàtte dañu fàtte sax affaire yi parce que day amaat yeneen yu amaat xoolal fàtte nañ 2022 karakal la woon guerre 86 ñaata jour la karakal la xamuñu ko dañ koy fàtte quoi aduna moo mel noonu donc est-ce que jar na ko tamit xam nga moo tax sénégalais yi affaire yi lu nekk lu ñu fi teg utukaayu tiyaaba dong la de bu leen ci dara nax utukaayu tiyaaba la luñ la mën a tegal tire ton épingle du jeu mooy defal fii sabilillah bu ñu waxee nag fii sabilillah waxuñu pour ci jëmmu yàlla bi non non ci yoonu yàlla bi moo loolu mooy fii sabilillah loolu lay signifier quoi mooy yoonu yàlla voie wam bi quoi sentier wam bi mooy comme ni ngay demee di xeex sur le sentier dal xam ni wala loolu lay signifier quoi donc il faut que ñu positiviser ñuy nangu critique di ko accepter ñu bàyyi vulgarité yi mais ñu échanger ci jàmm ñu bàyyi indiscipline bi tamit loolu rek ba pare nag encore une fois vraiment félicitations au Lion félicitations à ñi fi nekk ñëpp sénégalais yëpp ñoom El Hadj Harouna Dia ñoom Ngolo Ana ñoom Aline Badara ñoom Badara Ndoye gars yi yéen ñëpp waa Pape Nia xam nga waa Jubilel Pape Jubilel jaajëf gars yi kon xam naa man maa ngi woon ci yoon ni donc ma continuer sama voyage bi di leen nuyu bu baax gars yi kontaan wallahi dañ kontaan trop tey wallahi